wa rahmatulah jërëjëf sëñ Babacar laaj nga laaj bu mat a taxaw lool mooy ki nga xamee ci misaal tey dañoo wax ne ñu ngi war a bàyyi lekk bàyyi naan ci 5h54 ci misaal di nodd 6h01 léegi nag moom muy lekk di naan ba 6h01 yooyu ndax day fay wala du fay bis déedéet du fay bis bu fekkee heure bi nga xam ne moom la ñu nodd moom la ñu nodd ndax loolu li ma tax xam mooy barab boo xam ne li xew fii xewu fa ci sone waxtu njël ak ci def ay këyitu dog nodd dong lañ am ci luñ mën a xàmmee waxtu ñu war a bàyyi lekk ak luñ mën a xàmmee ci waxtu ñu war a dog seen koor noddu fajar bàyyi lekk jot na noddu suba timis ñu xam ne dog jot na kon li am solo mooy fekkee xam nañ heure bi ñu war a nodd di ko respecté moom nodd ga ci lay basé wu këyit yi ñu bind cëpp léegi sax am na ci yoo xam ne ak taxaquq gu wóor lañ ciy jublu waaye mu xaw am as njuumte tuuti ndax fekkee tey dañoo dem bañ ne heure sangam ci la tuluuxul fajri di am comme ñu noon 55 ci la tuluuxul fajri di am boobaa buñ bëgg lu gën a wóor ba tax ñu def ko ci 50 yoon la am ndax 5 minutes ëpp na jaaxeeb ndax Sayyidatuna Aïsa wax na benn xaalis boo xam ne dañu yéen sant dafa amoon ñaari nodd ko ñu ko daan noddal Seydina Bilal ibnu Rabaax ak Seydina Abdullahi ibnu Maktum radiyallaahu taala anhumaa Bilal daf daan noddu gu njëkk mooy noddu gu yeete waxtu duggagul ibnu Maktum moo daan noddu ci heure bi nga xamee ne ci la fajar si di xar nga ci lañ war a julli suba kuy bàyyi lekk bàyyi naan ci ku bëgg a woor heure boobu war na fekk nga bàyyi ko léegi nag bañ masala yoon sax noonu inna bilalan yu'adhdhinu bi laylin bilal ci guddi gi la noddu fakulu washrabu hatta tasmahu adana ibnu ummi Maktum bilal moom ak noddam mu leen tax a bàyyi lekk naan deen wéy di lekk ak daan comme neex ba keroog ngay dégg nodd ibnu Maktum kon nga xam ne kon nihaaye bi ak bidaaye bi inda rafil asan la daan doon nihaayatu sawm mooy inda irtifaahi adanil maghrib bidaayatu sawm mooy inda irtifaahi adani al fajr ci ki nga xam ne amul kat mu xàmmee waxtu tuluuxil fajr ak waxtu xurubi shams day basé wu ci nodd yi déglu kon nag kii lekk bañ ki nga xam ne dañoo bind ci këyit ne 54 la ñu bàyyi lekk bàyyi naan 6h01 lay noddu bu fekkee wér na ko 6h01 yooyu mooy waxtu tuluuxil fajr bi mu war a noddu bu lekkee laataa loolu dana wicc insha Allah taala am na benn xadis boo xam ne xadis bu wér la nuñ ko faral di kii siiwalee rek waaye ñu daa wax ne benn xadis ne ida sami'a ahadukumu nidaa wal inaa'u ala yadi fala yardahu hatta yaqdiya haajatahu minhu bu ngeen déggee ñu yëkkati noonu du fekk ndab laa ngi sa loxo bul bàyyi continuer lekk continuer naan di naan waaye rek ci sartu wéeru la ne fajar si xar na ba wéerikee kii nodd di moom heure bi fajar si xar ci lay noddu boo dee lekk boo déggee rajo yi xur-xur taamal nodd sax yamale ko fa tegal wax ne ko yàbbi waxuma naan waaye li wax mooy koo xam ne kay lam yatahaqqaq tuluuxal fajri walam yazunnahu njortu ko wóorlu ko kooku la ñuy wax waaye bu la wéree ni heure sangam moom waxtu wi ci lay jeex li fekk ëggul ci heure boobee sañ ngay lekk ka naan bu la wéree ne heure sangam bii waxtu wi jeex na suñu lekk suñu naan moo xam muy woon mbiri ju kayit moo xam muy wax a dégg ca noddu jàkka ja xam naa ne bu wax daal dana leer ci bopp ñu bari xam naa ne maanaam bu fekkee tey dañoo wóor ne heure biñ baaxoo noddu suba mooy 6h01 yow xam nga heure bi xam nga ne heure boobu la boobaa nag wax gin wax ne 55 la ñu bàyyi lekk bàyyi naan jëruma la intéressé loolu daal na ma yàlla baal ne koy ci baal ma ci kàddu gi waaw waaye heure ba toloxo fa am moom mooy si yitte bala nga koy àgg rek nanga doog sa koor naka noonu léegi da ngay suñu tey 6h15 lañu kii lañu nodd timis heure boobu la xuróobu samsi di am waaye kii bind kayitu dog day bëgg lu gën a woo tax day bindal 6h19 lay bindal ngeen naa ci teg 4 minutes boobaa boo ñu xam ki nga xam 6h15 daa dog jot mu daal dog kooku kenn du ko fayloo bis loolu la bëgg wax kenn du ko fayloo bis ki nga xam ne mooy itam ba tey dañ nekkat 6h01 mooy heure bi waxtu fajar ji di xar mooy heure bi ñu nodd suba waaye kii lay bindal koy bëgg lu la gën a wóor tax mun la ba nañ ci àgg ak 5 minutes mooy 6h54 daal wala 56 daal nañ bàyyi lekk bàyyi naan boobaa yàlla doog nga lekk ba 6h yi laataa 1 minute bi ñu noddu loolu bis boobu kenn du ko fayloo incha Allah taala aham bi sawaab kon li ma bëgg wax rek mooy nit daal du ci noddu du ci këyit bu fekkee xam na waxtu yi ci lay basé wu fekkee foo xam ne nag xamut waxtu yi xamu ci mu basé wu ci noddu koo xam ne wér na xam ne waxtu yi wala mu basé wu këyit koo xam ne wér na xam ne waxtu yi rek waaye nag fekkee da ngaa basé wu ci këyit léeg-léeg daan dal 5 minutes avant yaa ci waxtu nga bàyyi lekk bàyyi naan
mujjël la waxtu ci waxtu wa nga doog ñu mujjël la ci tegal la ci 5 minutes ngir lépp bëgg lu gën a wóor rek kan di ko weddi mooy itam loolu lu baax la waaye ca ka xam waxtu bu tënku ci loolu ren insha Allah taala wala taala aham bis waaw li tontu naa ko ci biir laaj be ki nga xam ci salaatu baase waaw loolu moo ñëw ci xadis yénte ne inna bilaala yu'adhdhinu bi laylin fa kulu washrabu hatta tasma'u adhan ibnu maktum kon noddu salaatu ci lay baase wu waaye da fekk nag mu wér la kenn noddu salaatu xam na waxtu wi wala taala aham bis waaw ndax bu dee ko xam day bàyyi bañ na xat di jeex na mu soogee dem noddi kooku baase wu ci ëpp naa def waaye bu dee ko xam waxtu wi moom baase wu ci noddu wàññiwul dara salaam wa rahmatulah sëñ Jibril jërëjëf yal na yàlla nangu ñaan yëpp waaye ki nga xam ne dafa am xadd ba noppi fajar si jotut ndax sañ naa lekkaat kay sañ naa lekkaat baax a baax booy rek sañ naa lekkaat bëggee naan sañ naa naanaat li fekk fajar si jotugul rek waaw ki nga xam ne xadd dafa jot mu xadd ba noppi ba gàllaxandiku ba def lépp ba jàpp nag fu séenee xaar ñu nodd bañ julli li fekk waxtu wi jeexagul rek boo amee yittey lekkaat mën na lekk boo amee yittey naan mën a naan wala taala aham bi sawaab